5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonné bul ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. Assalamualaikum mbokki internet di 5M TV Sénégal ñu ngi leen nuyu te di leen siyaara te di rafetlu seen ànd ak ñun saa su nekk ñëwaat rek comme ni ñu ko baaxoo defoo saa su nekk ñëw di ànd ak ñi nga xam ne maanaam macha allah seen xam-xam dafa màcc lool ci doxinu réew mi. tey nag ñu am koo xam ne macha allah xam naa sax ñu bëri xam naa am na ñoo xam xamuñu ko waaye nag macha allah jàmbaaru lool waaw jàmbaaru lool lu ma di Mame Thierno tey nag ñu yaa koy dalal fii fas yéene waxtaan ak moom ci doxinu réew mi. xam naa dañ koy bàyyi mu néeg mbokk yi soo defee ñu dugg ci waxtaan bi Mame Thierno mën nga néeg mbokk yi seetaan. waaw suñu siyaar naa la bu baax. di la ndokkeel ci dalal bi nga xam si ne yaa ngi ñu koy dalal. di nuyu mbokk internet yëpp. yu 5M TV Sénégal. di leen wax nag ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax ci ay émission yoo xamante ne si ne. dinañ leen ko may samedi bu jot incha allah neem soob na yàlla. mu jëm nag ci lépp loo xamante ne si daal actualité la. ci semaine bi. bu ko defee ñun suñ point de vue. incha allah. Mame Thierno xam naa dañuy jàll ci waxtaan bi bu defee incha allah ñu mën a jàll ci waxtaan bi dëgg-dëgg jamono ji ñuy gis ay mbir yoo xam ne mi ngi xew ci Sénégal. xam naa dañ koy tàmbalee li nga xam ne mooy xew assemblée nationale mu di Amy Ndiaye mi nga xam yëkkati ne ay kàddu jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy ñi ne kat waxut ak si Moustapha Sy donc ñëpp lay waxal mboolem koo xam ne Serigne nga jàppal ne wax ji yaak moom noo jàngatee loolee nga xam ne Amy Ndiaye wax na ko foofee ci assemblée nationale. waaw jërëjëf sëñ Seexuna ñu rafetlu nañ question bu baax a baax te it nekk na boo xam si ne buñ soxla woon la lool pour àddu ci. Assemblée nationale nag bala maa wax sax ci kàddu yu ndaw soosu. danaa wax li nga xamante ne si ne moom lañ ci nemmiku ci depuis bi nga xam si ne. plénière yi commencé na. loolu nag mooy dañ cee nemmiku ak kumba am ndey goo xamante ne si ne gu jéggi doyoo la. ak lan. ak kumba am ndey ak kumba amul ndey. kumba am ndey ak kumba amul ndey. waaw mooy parparloo. parparloo. goo xam si ne. dañ koy nemmiku ci côté nguur gi. naam sax dinañ gis ne ñii di opposition bi. ñi ngi def ay jéego yu mag a mag pour lii di assemblée bi. mën a am li ñuy wax rupture. muy changement. changement waaw. loolu nag gis nañ débat yi nga xam si ne ma ngi fay tukkee. waaye nag li indi wax jooju. mooy lii di nguur gi. dañuy nemmi ku ñuy provoqué bu baax a baax. député yi nga xam si ne ñoom ñoo fa nekk muy Yewwi Askan Wi. ginnaaw nag provocation yooyu def nañ ko. mënta jàll. ñu léegi nag ñu changé méthode mooy dañuy jaar ci seen kilifa yi léegi. da nga jàpp ne daal dañoo bëgg a jaar ci seen kilifa yi. jaar ci wax yooyu. waaw loolu. mooy liñ gis rek. parce que nit ki boo koy wut mënoo koo am. da ngay jaar mais jàppoon ne tamit dóor yi ñu ko dóor moom Amy Ndiaye moom noonu te mu nekkoon koo xam ne dafa wan lor. yaa di koy dóor. loolee ñu bëri dañ koy ñaawlu parce que dóor jigéen dafa ñaaw lool. loolee jàppoon nga ne mën naa ñàkk wala sax waroon naa am parce que dafa li mu wax dafa xaw a ñàkk dafa tegginiwul daal. waaw xam nga dóor moom booxut ci dara. baaxul. waaye nag dóor nag bu booxut ci dara yi day jaadu nga xool lan moo waral dóor yi. lan moo waral dóor yi. waaw. ndax nit ki amut lu dul li ko gën a jege. tey rawat na bu dee Sénégal dañoo miin. li ñuy wax wàllu kilifa diine. nit ñi dañ koo fonk lool. dañoo fonk seeni kilifa nit ki nag boo ko laalee ba laal fi mu bokk. bu boobaa dana réagir. ndax dañoo nemmiku ci réew mi. liñ doon wax jamono jee di alerter ñu bëree bëri ci wàllu justice bi ni mu tëddee. loolu bu yàggee day indi fajal sa bopp. loolu moo waral li xew ci assemblée nationale bi dóorante yeeg yooyu yëpp pour fañ yi. loolu rek ko waral. ginnaaw ba nag dégg naa sax ñenn ñi naan ki nga xam si ne dóor nañ ko. dafa xaw a tool diggante. waaw dafa tool diggante lañu wax. waaye nag bu toon diggante sax dóor yi moom jaaduwut ci dara. waaye nag da dina nit ki boo laalee li ko gën a jege. ni muy réagir day xaw a doy waar daal ndax lu dul kilifa diine sax nit ki waru koo saaga te it. jàpp naa ne assemblée nationale bi dañoo wax ne. pencum ndawi réew ma la. pencum ndawi réew mi. waaw léegi nag ku fay toog. mérito wut ay daggante saaga ak i kur fañante.
waaye nag yow daal da nga jàpp ne ñu fa war a nekk di wax li nga xam ne moo ñor askan wi di jooytu naqare askan wi. waaw mais pas nekk fa di saaganteeg a xastanteeg a dóorante. waaw effectivement comme niñ ko waxee rek xam nga dóorante sax daanaka ak xastante mooy li mujj ak saagaat waaye nag bu fekkente ne dañoo nekk ci réew moo xam ne comme ni ma ko waxee léegi rek maanaam bu boobaa nit ñi fajal sa bopp rek ci la ñu toll. te it gis nañ ne bu ñu waxee tamit ne Assemblée nationale mérito wut nit ñu mel noonu ku gis ne nit da nga ne neen a ngi nii. ku gis ne da nga ne neen a ngi nii. waaw dafa am genn wet gum gën a faree. mooy dañoo nemmiku ne débat bi Assemblée bi doog a démarré dafa nekkoon ci niveau bu kawee kawe. waaye it ñu doon xaar lii di pouvoir bi soppi aw doxalin ñëw fekk si ñii di opposition bi ci question yi nga xam si ne ñu ngi leen ci doon xaar. loolu nag mooy wàllu ressources yi pétrole ak gaz zircon phosphate ak wàllu li ñuy wax foncier mooy terrain yeeg yooyu noonu nga xam si ne ñu ngi koy joxe ci anamu doy waar yaakaar naa Assemblée loolu la soxla waaye soxlawut saagante ak xastante comme niñ ko gisee nii daal ci suñ naataango yi di ko defee tey dañoo demee woon kàddu sénégalais yi waaw voilà kon ñu ngi jàll ci beneen question bi xam naa boobu sax ba fa la ñuy jeexale parce que ñu ko bëgg a gàttal xam naa temps amul mu di Cheikh Bara Ndiaye mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu doon wax ci Amy Ndiaye dem sax ba wax li nga xam ne doon na ko dund ci këram mu ne police da ko fekk ci këram fekk foofu ne ñëw di maanaam di fuyite ay bagaasam dem sax ba ca daara ja di fuyite yëre ndong yaak yu aju loolee nag metti na ko ba tax mu ñëw ci télé bi di ko wax nee na sax moom bëggutoon di ko wax waaye daal dafa dem ba sës mu ne faaw mu daal koy dénoncé ci télé bi noo gisee sa jàngat ci loolee parce que maanaam Cheikh Bara Ndiaye xëy na yàgg naa muñ loolee parce que mi ngi ne bëgguñ koo wax moom bëggut a wax loolee moo tax maa koy wax tey jii ndax dafa sonn. waaw jërëjëf loolu moom seetaan nañ ko naka noonu it kàddu yi mu wax ci Amy Ndiaye it seetaan nañ ko waaye du jar ñu ci reveniraat lu bëri parce que yaakaar naa dugg na ci question bi loolu buñ ko répété waatee booy Cheikh Bara Ndiaye daf doon xamale kan mooy Amy Ndiaye Amy Ndiaye nag nekk na koo xam si ne moo nekk maire bu ñibbi di ab dëkk foofu xaw a jege Kaffrine loolu nag dégg nañ ñi ko Cheikh Bara Ndiaye leerale yaakaar naa du jar ñu ci adduwaat ndax da doon wax kan mooy Amy Ndiaye ak fonctionnalité bi nga xam si ne ak personnalité bi nga xam si ne moom lañ ko doon xaaree ndax nekkut n'importe qui ci réewum Sénégal mi ndax baayam noonu nekk na koo xam si ne def na ay jaloore yu rëy ba dëkk booba képp ku fa tudd papaam xam nañ ko bu baax a baax ak rôle bu mu joué woon ci réewum Sénégal léegi nag liñ gën a nemmiku moom mooy jamono ji dignité ak ngor ci la nit ñi di rawante waaye du ci wàllu askan dignité ak ngor kon jàpp ne moom amul dignité daal waaw bu dee xam nga sax du ma ko waxee noonu waaye liñ gën a nemmiku daal mooy Assemblée nationale boobu mu nekk liñ gën a nemmiku mooy ñoom dafa am poral bu mag bu ñuy wax boo xam si ne mat naa bàyyi xel ci am réew muy ñun kat député yi Macky Sall lañ léegi nag nit ki nag bu jugee ne day servir réewam wërta doon député Macky Sall waaye wërta doon député bi Yewwi Askan Wi loolu nag ab moo la rek boo xam si ne dañ koy wax ni waaye acte yi waru koo wone te ñoom kem ni ñu waxee ne député yi Macky Sall lañ ñoom seeni acte da koy wone mooy ni ñu jëfee ci assemblée bi da koy wone damay siifur ne même boo laalee 3e mandat wala xaalis bi ñu détourné wala pétrole bi nga xam si ne ñu ngi koy jaay ak géej gi rek ñu tàccu la yuuxaloo la daggal lay saaga waaye nag boo naan Macky Sall war na fee toogaat bu boobaa doo dégg dara loolu nag kon bu boobaa day laaj ñu xalaat ba xam ñun 3e mandat bi ñu waxtaanee ko wala saagante moo taxoon ñu yóbbu leen fa bu boobaa moom saagaak wax ju ñaaw ku ne mën na ko waaye yeren bi rek la ñuy rawantee ndax saagaak wax ju ñaaw moom wax dëgg yàlla ajiwut def formation ku nekk rek mënal na ko boppam kon léegi nag ñu leen di ñaaxaat bu baax nag xam ne nguurug Macky Sall gi day jeex te it nag li yàlla di wax naan li suñ Tuubaa di wax naan alxaqu saabitun waaye nag wa amal baatilun fa in ala fasaqihun wa saafilun daa di waxaa ne dawlatul baatilu saaxa wa dawlatul xaq ila saaxa
nguurug neen moom doonte sax day nuru loo xam si ne lu am doole la wenn waxtu rek la rek kon nag yaakaar naa jurut jaay sa ngor te bu dee dëgg ba barsàq waaw bu dee dëgg ba barsàq waaw bu dee nag dëgg moom day dem rek ba bis penc ndax yàllaa xam fa muy mujjee moo tax ñëpp ay citoyen lañ rek bu Macky Sall demee dañ fiy desaat luy baax ci réew mi ñooy continuer di ko jariñoo lu boone ñooy continuer di ko tabaxaat suñu budget yi nga xam si ne ñu ngi koy doxal ci réew mi léegi nag ñu jeexalee ko ci kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye yim àddu woon yooyu it gis nañ ko bu baax a baax waaye loolu it day baax Cheikh Bara Ndiaye noonu mu def mu defee ko noonu ndax réew mee toll foofu ndax boo gisee arrestation bu Pape Alé Niang bi mu amee rek nga waroon a xam ne Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ci kawam ñi ngi ci kawam ñi ngi ci kawam ñi ngi ci kawam bu baax waaw loolu nag dinaa ñëw ci li tax ma wax ko ndax Cheikh Bara Ndiaye bi nga xamante ne si ne diglu nañ Ousmane Sonko Pape Alé Niang am ay dossiers yoo xam si ne da koo génne léegi nag ñiy posé question naan Pape Alé Niang fan lay jëlee information yi loolu nag mérito nañu taxaw ci ndax si Pape Alé Niang journaliste la d'investigateur Cheikh Bara Ndiaye it nekk citoyen dëkk ci réew mi waaye démocratie may citoyen bu nekk muy am accès ci leen li nga xam si ne mooy xew ci réewam waaye it di ci man di wax xalaatam comme ni mu ko soobee waaye it teg ko ci li nga xam si ne moom la ko yoon may loolu nag mu waraloon biñ jàppee Pape Alé Niang ku am seetlu rek da nga xam ne nguur gi ni muy réagir mooy Cheikh Bara Ndiaye moom it mi ngi mooy gars yi ñi ngi ci ay tànk ñi ngi ci ay ñi ngi ci kawam daal waaw loolu nag moo waral Cheikh Bara Ndiaye génn gi dénoncé ko day baax bu ko defee bu ëllëgee buñ ko téyee kan mu bañ a bett kenn ñu xam ne waxoon na ko waaye bu fekkente ne dafa noppi bañ jàpp ko mën nañ koo bindal lu nekk te bu boobaa it yaakaar naa sénégalais bu nekk de mën na cee neutre daal comme niñ ko mën a waxee ndax Cheikh Bara Ndiaye dafa ne gars yi dañoo ñëwoon këram biñ ñëwee mu mel ne dañ doon def ab enquête foofu dem bay palper ñi nga xam si ne ñoom ñooy dongaam yi di xool ba xam am na lu fa nekk waaye loolu bu ko waxutoon bis day ñëw ñu nekkat xëy na mën nañoo wax ne sax daaree Cheikh Bara Ndiaye jëlee nañ fa nangam ak nangam wala it day yëngu ci wàllu nangam ak nangam loo xam si ne loi bi da cee prévoir ay daan bu boobaa nag kenn du ko mën a justifier mooy kenn du ko mën a layal léegi nag bu génnee daat koy dénoncer kon kat bu boobaa lii di nguur gi mooy li nga xam si ne doon nañ ko waajal bu boobaa kat day échec mooy seen plan bi day échec ndax dañ naan nañ xoolaat benn stratégie ndax bii doxut ndax buñ ñëwee daal di palfe gars yi mën nañoo ñëw ne ëllëg indil ko pelent nekkat dañoo gis ci daaraam nangam ak nangam ndax loolu du fi lu bees léegi-léegi sax ñu jàpp nit ba pare yóbbu ko ne ko da ngay xaar ñu am luñ la toppee ndax ko suñ mbokk moom waxoon na ko muy Abdou Karim Gueye moom biñ ko mujjee jàpp nii bi mu demee la doog a xam liñ ko doon toppee exactement loolu nag day baax nit ki lay wut pexe yi nga xam si ne mi ngi koy jéem nga jiitu ko ci ndax noonu lañ gis Ousmane Sonko di ko def loolu dana tax nga mën a mucc ci yu bëree bëri waaye it jël say matuwaay ndax réew mi moom moo toll foofu ndax képp kuy wax rek jamono ji état mi ngi lay contrôler waaw du Cheikh Bara Ndiaye rek baax na jërëjëf waay waaw ñu jeexalee ko nga baal ma doonte temps bi xat na sax waaye dafa am boo xam si ne doon nañ ko xaar waaye doonte ñëwutit ñu wax suñu xalaat rek muy wàllu daara yi ndax fan yi dañoo gis suñuy mbokki sénégalais yoo xam si ne ñu ngi leen gën a xam ci wàllu série nii ay théâtre léegi nag buñ demee ba ñooy génn di ñu waxal suñ daara yi naan dañuy sensibiliser ndaw ñi kon loolu defe naa jamono am na fu muy àgg mooy ay yàqu-yàqu commencé naa ñëw ndax daara dafa am rôle boppam waaye it am ay sañ-sañi boppam yoo xam ne état bu ñëw bu ci defarut waru cee dindi waaw ndax daara jàpp naa ne bu fi amutoon da nga gis ay yàqu-yàqu yu bëree bëri di fi am waaye liñ gën a nemmiku mooy saa yoo xamante ne si ne
benn erreur am na ci ab dongab daara wala ci ab sëriñ daara journal yépp ciy bind waaye it dañuy dem gaaw jëli ko ci nam gën a gaawee te ay scandale yu rëy mi ngi am ci école française yi te doo dégg kenn wax ci ay xale yu ñu violé yoo xam si ne seen jàng dafay jaaree yàqu ay xale yoo xamante ne si ne yàq nañ seen àddina te it doo mës a dégg benn porteur de voix àll ci waaye saa yoo gisee ne jéng nañu sëriñ jéng nañu dongab daara wala dóor nañu dongab daara journal yi ci la ñuy xëy ci la ñuy yendu waaw ñi nga xam si ne tamit dañ naan ay porteur de voix lañ waxtu wu nekk ci la ñuy def ay débat waaye nag Sénégal may fàttali mbokk yi ne leen kenn ku nekk na nekk ca la nga moom la nga xam nit buy jouer ay théâtre day xam ne ca la ne professeur français bi day xam ne ci la ne sëriñ daara yii nañ leen bàyyee seenum rôle ndax am nañ ay ndaw yu leen mën a waxal ndax bëri na ay dongay daara yoo xam ca daara leen génnee xam na daara di mel alxuraan nag mënees koo def ci nit te sonaloo ko te yaakaar naa ne bu du toonub yarub daara kon réewum Sénégal naax saay na bu yàgg ndax dongay daara yi ñooy màgg tekk indi économie bi waaye it dongay daara yi ñoo tax ba mboolem violence yi nga fiy dégg amaana kon bu du toon daara yi mën naa romb fii ndax képp ku jaar ci daara jaaree fa na nga fa war a jaaree am na yoo xam ne jàpp naa ne dañ ko jomba def te loolu yaakaar naa ne dana jàppale lii di suñu état yi ndax éducation moom moo yorum réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci guddal gi waaye di rafetlu interview bi di leen jox dig dajee nag waaw te xam ne Sénégal moom foofu rek lañ toll 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo